M28 News. sëriñ bu mag bi day radiyallahu anhu xawma ko xamul dara ci ak dundam waaye ku ca xam dara da nga xam ne ku moyoon la ku jàppoon la ci as-sariyatul islamiyya ku ko daan dund la waaye ku ca jàppoon jàpp gu tar la itam ci ñaari wet yépp muy la ca aju ci jaamu yàlla ak la ca aju ci ay jëflante loolu laa wax ne ku ko xam da nga xam ne ca loola la nekkoon ngir xam gum xamoon ne xam-xam boobu di ñu koy tuddee xam-xamu fiq te muy pàcc bu rëy ci sariya yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo joxoon yitte ju rëy soññi woon ci julli yi itam ba waxoon ne ku yàlla namm ci moom aw yiw dalay baaxe nga am xam-xamu fiq dalay baaxe nga dégg diine man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin ba mu xamee loolu fa nit ñu baax ñi daan jaar fépp mu jaar fa ba jël cab yóbbuwul waayam bu doy sëkk ba nga xamante ni kàngam ya amoon xam-xam boobee fañ fa yeggoon yegg na fa ba daan wax naan wa qaala malikun kadal igmaau qultu fa du satxi lahu istisnaau kon sori woon na ca xam-xam boobee waaye ginnaaw aw yiw la ëmbal aw nitam nag mu yéene leen yiw woowu yonent bi waxoon ne sariya ku ko yàlla jox nammal na la aw yiw mu bëggal aw xeetam yiw woowu wëlbatiku taarif ci moo tax sëriñ bi ci sariya taarif na ci téere bi mu tuddee tasawudu sigaar ila jinaanillahi dil anhar wax nañu ma ngi ko taalifee jamono yi mu nekkee Mauritanie mu tolloog 300 way ak juróom-ñett taalif itam téere bi mu tuddee tasawudu subbaan ila itibaail maliki dayyaan mu tolloog 200 way ak benn taalif itam al jawharu nafis fi aqdi nasri al axdari rais mu tolloog 100 way ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn boole koog nag ubbee ak gàggante yam daan gàggante ak lettre yañ ko daan bind ngir sàkku mu leeral leen wàllaw diine tam aju ci lii ñuy wax yooyu yëpp boo ko boolee lu bare bare la lu rëy la loo xamante ni lii ñu bëgg a waxtaane moo ko tax a jóg te mooy xam-xamu sariya waaye ba mu ca taalifee ba noppi itam noonu la wormaale woon ñi ko fi jiitu woon te yare woon ngiri fiq ya jàppe leen ay njiit ci diine ji ba tax na mu daan wax naan a'immati fil fiqhi malikul ali wa saafi'i wal xanafi wal xambali daan tawassul ci seen daraja di ñaan yàlla ci daraja yi borom ngir yooyee bi malikin dil masaaya saafi'i abi xanifatin ahmadin mahmud yallahu kon jàng na ko taalif na ci wormaal na itam ñu ko fi jiitu woon ci biir borom ngir yooyu ba wax ne fañ yeggoon ci xam-xam sunu borom donnal na ko jox ko ko waaye yëmu ca nag kon
loolu kon mooy nazariyaat mooy théorie bi waaye daf caa tënkoon nag tënk ca boppam loolu nag ginnaaw sariya ñaari xaaj la mu lu aju ci jaamu yàlla ak lu aju ci jëflante danañ andi misaal wala ay misaal yu néew ci nim tënkoo woon ci sariya boobu ci wàllu jaamu yàlla rawatina nag julli sëriñ bi moom itam lañ waxoon ci sariya rek ku ko xam wala nga xam ci moom dara da nga xam nam fonke woon julli ngir xam gim xamoon ne as-salaatu hiya imaadu diin mooy kenol diine moo tax fonkoo taxoon julli gu nekk ak njàppam la woon te loolu itam fonk sunna moo ko ca xiiroon julli gu nekk daf ko daan jàppal te am na ñoo xamante ni julli yu bari dañuy jàpp mennam jàpp julli ca tusbaar ak takkusaan buñ ca mënee julli timis sax def ko ca waaye sëriñ bi fonk gi mu fonkoon julli taxoon na kaana yatawaddau li kulli salaa julli gu nekk daf ko daan jàppal bu ko jàppalee ba noppi itam daf ko daa waajal ci sol yére yoo xamante ni yu yees lay doon wala yu jóge ci am póot loolu itam waajal kim nar a jàkkaar lool te mooy buur bi tabaraka wa taala moo taxoon mu koy def waaye bi li muy nekk ca tarsar ya ca digg noon ya teewut bu waxtu julli jotee moo daa noddal boppam loolu itam nag fonk julli man rek ca lu ci mu wér a wér noddal boppam fonkoon nodd lool itam nag ba tax ne wax nañ ne am na bis mu toog ak kilifa moom sëriñ bi ba waxtu julli jot sëriñ bi junj ne daa mel ne waxtu wi jot na mel nen junj nodd kam dendaloon ne ko te maa jóg seeti diw sàngam mu nodd nee na sëriñ bi wëlbatiku ne ko yow mii lu dox sa digganteeg nodd li la diina defal lépp ak lim la ji ci ngor ak teraanga te yow gisuma loo ko defal lu dox sa digganteeg nodd wax nañ ne dafa yoroon ay yërey attaaya jamono jamiy wax loola ba yëkkati baraada ba nar a xel li waaye xaal ja ba mu ko dikkalee dafa bàyyi yére baraada baag yépp mu fekk kaas yi na rajax mbuuma tuuru attaaya ja tuuru mu jóg yëkkatig nodd moom Sëriñ Tuubaa wuti jàkkale loolu nag mbokk yi loolu day lu rëy rëy la nodd ak Sëriñ Tuubaa kon ku ko dégg na nga xam ne ak jaamu yàlla moom Sëriñ Tuubaa fa mu ko yeggoon sori na yemu ci woon waaye kaana yanzilu li adaa salawaati fil falawaati wal fayaafi mooy digg mandi su daa tukki ba yegg fa su rombee ab dett mbeer bu leer wala suuf danaan fii de li fiy jekk rek gën fay yellu mooy jaamu yàlla moo tax ab tukkeem daan yeex dafay wàcc julli ñaari rakka naafila ko moo tax bari waa na looy romb ci barab ñu samp fa ay bant di ko baye ko toppatoo boo laajee ñu ne la sëriñ bi fi jullee woon ba jullikaay yooyu bari na fu mu soppeekoo jàkka ak jumaa ci biir réew mi loolu fonkoon julli moo ko waraloon waaye itam ba mu nekkee ca xat-xat ya noonu ya daan ko dëkkal ci biir quartier ga di ko jox néega boppam teewul loolu lépp nag xam na lam doonoon ak la ko yëkkati woon ba nga xamante julli moomu mosu koo desal gannaaw nee na ci nim ko nettalee sax ba mu nekkee ci biir quartier ga sampoon na 4 bant ngir def ko jàkkaam ci kanam buntu néegam ba mu ko sampoye ngir bañ ko fa jaar ngir def ko jàkkaam ba ko ko yilif quartier ga gisee dafa jóg ca saasa ñëw fekk ko fa mu nekk moom sëriñ bi koo koy jiite quartier ga yàqate jàkka ja yëmu ca mu dammute bant ya yëmu ca mu fab bante dem sànni ko ca sobe sa yëmu ca mu teg ca kàddu yu naqari nag ne ko laa salaata huna wala islaam lii nga ñu bëggal duñu ko nangu ndax fii julli xewu fi fii lislaam xewu fi loola nag
ne ko xanaa da nga ñoo bëgg a yàqal sun soldat si li nga bëgg duñ la ko fi may fii doo fi jullee fii lislaam xew fi sëriñ bi nee na ma noppi xam la ma xam rek nga xam ne yelli sëy ba mu déggee loola dafa ñëw fekk si ka jiite carte ga fam taxaw ba mu fa daataa jógee la ñëw ànd ak mer moom yelli sëy daal ne ko lu tax nga yàq jàkkaam ji moom mi ngi nii xëtalut kenn ku bëgg a jàll mën a jàll lu tax ngay buddi bantam yi danaa ko fi delloosi wala nga delloosi ko sëriñ bi nee na ma tax di leen déglu ñu nekk ci seen xuloo boobee takkusaan ba timis nee na foofa laa bindee xasida gëm a tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati adalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira tama tàmbalee woon ko ci raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba nee na ba may bind xasida ga ba yegsi ci la huktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba qiila lahu stujiba laka nee na ba ma bindee loolu sunu borom xamal ne nangul nañ la sag ñaan lii ngay ñaan muy jumaa ju yaatu da nga ko am te loola itam nangu na ci ak dundam te mooy jumaay njaareem ji nga xamante ni yelli sëy moomu ñëw na moom ma ko doon xulool ba visité ko ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob ba mu del see sëriñ bi ne ko ana noo gisee sama jumaa ji ak sama jàkk ji ak sama ñeent bant yama sampoon te waaja dindi ko te nga may xulool jumaa ji ak jàkk ji nu mu def ak jooja yelli sëy na ko jii day wala jooja matut waañ ji sax mooy ji dal rafetaay bi ak taara bi yegg na fu kawe ga kon loola julli jaraloon na ko ba mu nekkee ca xat-xat yooyee waaye musta dañ itam di ñaan boromam mu may ko mbooloo moo xamante nii duñ bàyyee ginnaaw julli waxtu wu nekk dañuy saxal julli yi juróom wala tusbitan fihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa dëban yaa muin loolu taxoon mu digle ñu tabax jumaay Tuubaa ji njabootam taxaw ci bañ inauguré ko ci 7 juin 1963 waaye itam fonkoon julli itam moo taxoon mu julli ci biir géej ga loolu dama fiy taxaw ab diggante sëriñ bi fonk julli moo taxoon mu julli ca kaw géej ga loola nag firnde lañ ci am ndax sunu maam al imam sëriñ Moodu Xari Faa Ñang Buso nekkoon ilimaani Gédé moo ko nettali te bi mu fi jógee yàggut moo ko nettali te nee na sëriñ bi moo ko nettali xam nga loolu gàtt na nee na bi mu nekkee ci gaal gi moom sëriñ bi dafa am ku doon xelal tubaab yi ne leen kii ma gis day te jubli ci sëriñ Tuubaa su ngeen bëggee am ci moom aw yoon ba lu ngeen bëgg ci moom man koo def te du ngeen ci am benn jafe-jafe da ngeen di fexe ba waxtu julli raw ko ne su ngeen ko defee rek li ngeen soxla ci moom da ngeen ko am ci lu yomb tubaab yi ne waa joojee am nañ ci jaaxle nag ci jëmm ji ndax tëj nañ ko ci barab bu xat ngir gàllankoor ko ngir bëgg bu julli jotee du mën a génn julli ji loolu def nañ ko de waaye seetlu nañ nag ne fuñ ko tëj lum xat-xat bu waxtu julleem wii jotee dañuy gis jekk-jekk gis mu ne mëll ci bitti te ñun duñ ko tijji kon nag am nañ ci moom jaaxle waaja ne leen ci kaw nag loolu ñu dégg ci ne tubaab yi seen jëflante ak sëriñ bi daanañ ci diisoog ñoo xamante nii buñ dut ay yéefar itam buñ dee ay yéefar amoon nañ xam-xam diine yi lislaam bu nekkoon mënoon nañu nekk itam ay jullit yoo xamante nii dañoo jaay seen ngor jaay seen diine ndax ci li muy bëgg a wax tubaab yi ku ko dégg xam ne am na xam-xamu diine dana leen li ngeen bëgg day ci waaju mel nii ci pexe ngeen koy mën a amee munta ñàkk ngeen tëral pexe ma nag kaay leen ma rëddal leen ko da ngeen di fexe ba waxtu julli raw ko te waxtu julli ci jullit yi ñaari waxtu la al waxtul muxtaar ak al waxtul daroori
kon kooku ku nekk xam ne am na xam-xamu diine ne leen itam waxtul muxtaar moo gën a gàtt waaye seet leen waxtu muxtaar ba nga xam ne moo gën a xat jël leen waxtu takkusaan jël leen waxtu takkusaan ndaxte waxtu muxtaar dafa xat bu ngeen jëlee waxtu woowu ngeen fexe ba fi mu nekk ngeen fopp ak jigéen teg fa dana jóg di jàpp xam naa ne dana jàpp ndaxte waxtu nekk da koy jàppal bu jógee di jàpp ngeen fexe bu jàppee ba noppi ngeen fexe jigéen joojee jonjoog moom dana fa nekk di baamtu njàpp moomee ba waxtu muxtaar yi raw ko te boobaa lu ngeen bëggati ci moom da ngeen ko am kon kooku ku nekk xam ne am na xam-xamu diine gaaña topp pexe mooma sëriñ bi nee na bi waxtu tusbaar jotee ma jàpp julli na ma ko daan defee kenn defuma dara kenn yàqaluma sama julli ndekete daa am lu ñuy nekk mooy waxtul muxtaar li salaat lance nee na ba waxtu takkusaan wa jotee nag ma jóg di jàpp fu ma jàppee jigéen joojee ñëw laal ma may baamtu jàpp ma ba waxtu muxtaar wi xat nar a jàll nee na ma sàkku ci sama boroom ci ma sànne der bi ci géej gi dem julli ci nee na nag ba ma yeggee foofa nag ba ma jàppee ma njëkkanteeg jigéen joojee jàpp mu gaaw ba mu daataa yegg si ma këf sama der sànne ko ci géej gi ca peelu ja julli kon nag waaye nañ xool lam ca teg nag lam ca teg sëriñ Moodu Xari nee na sëriñ Tuubaa ne ko qaala lil jildati laa tasbiq ki safinatu fa kaanat tajri mislaha nee na sëriñ bi dane dafa digal der bi ne ko gaal gi bu mu la raw yow der bi vitesse bu mu daw na nga koy daw der ba làng gaal ga di daw na muy dawee nee na sëriñ bi ne ko wax sëñ Moodu Xari ne ko su ma defutoon noonu day waxtu woo dana ma raw te boobaa lañ bëggoon ci man danañ ko am waaye mu tegalaat ko ci itam lu gën a yéeme ne ko kat xanaa xamoo ne day kero ba ma génnee ca sama kër ga ca Mbàkke Bari jëm si ci tukki bii ba bis boobu may sànni der ba ca kaw géej ga ngir julli moo ne defuma fii loo xamante ni lislaam dana sàkku ci man may yeesalam jàpp kon lu taxoon muy jàpp nee na waaye damaa jàppe julli muy ak gan goo julli gu ñëw dama ko jàppe gan gu yees te gan nag dama koy terale yàpp wata boor wu yees waaye duma ko jox yàpp wu màggat mooy dama koy julli gu nekk daa koy jàppal njàpp mu yees kon kooku fa ko julli yeggoon sori na waaye mu tegaat ko loo xamante ni itam mu wax sëñ Moodu Xari ne ko bi mu nekkee ci tukki bi moom sëriñ bi ak natt yi li muy bari bari ak li muy tar benn natt boobu muy liñ ko bëggoon a gàllankoor ci waxtul muxtaar wi mu sàkku boromam ci boromam sànni der bi ci géej gi nee na boobu rek la masa sàkku ci boromam ci mu jàppale ko ci anam googu ci mu sànni der bi ci kaw géej gi waaye yi ci def yépp daf daan bàyyi ni natt bi dikkee ci moom dawee ci moom ba jeex tàkk kon nag loolu boo gisee ma koy nettali mooy xamle fam tegoon julli ndaxte bu doon saamaas gi dañ naan am nañ gànt rek am nañ gàllankoor bëgg na maa julli mënumaa julli kon julli wàcc na ma waaye ñu xam itam ngoram nga ca la nga xam ne alkum lay moom la ko seere leen bañ ko yóbboo mu ne law saa adamal xuróoji lama qadaru ala ixraajihi min diyaarihi alkum lay di borom gis la woon ci naari gànnaar yi nee na woon kii ñu yóbbu day dañoo yaakaar ne dañ koo forcé yóbbu maa ngi leen di xamal ne su ko neexutoon du génn këram yii dafa bëgg a dem loolu nag bi mu ne der bi bu la gaal gi raw su ne ko woon dëppal yow der bi itam wuti waaxab Ndakaaru mu ñibbi di tubaab yoo koy tose naan ma ngay dem donc waaye nag ngoram ak contrat bi mu signé digganteem ak boromam moo tax mu dellusiwaat waaye su ko neexoon ñibbisi kon loolu dafay tegtale ni mu fonke woon julli te bu waxtu julli masaan jot itam daawut may kenn muy jëf jenn jëf ju dul julli ba waxtu wa weesu ku xamul loolu sax su fa defee lu dul noona ngir réere aadaam jooju bu dikkee danaan ana fu mu toll woon ba waxtu wa jotee ca rabat ma wala sàkket ma ñu wan ko mu teqar ñi waat loola ne ko demal julli ji bu julli jee ba ñëw mu ne ko
rabataat ko wala sàkketaat ko. daana wax ñu ko ay taalibeem yi itam ne leen ku julli dox sa digganteeg soxlay àdduna yàlla dana la jariñ ci julli googee jariñ la ca soxlay àdduna ya waaye ku soxlay àdduna yi dox sa digganteeg julli nag doo jariñu ca soxlay àdduna ya doo jariñu itam ca julli googee. waaw jërëjëf sëñ Fallou waxtu wi pour ñu gën a sàmmanteeg moom wane nga ni mu jëmmale wàllu jaamu yàlla joxe ci julli joxe ci taqoog laab joxe ci fonk yére yu set su koy julli ak fonk juma ba eggoon ci teg ay bant foo xamante ne sax mbooloo mu ko jullee ndool amu fi muy ca géej ga ak ni mu jullee ci géej géej yooyu yëpp waaye ci wàllu jëflante diggante doomu aadama yi ndax am mën nga ñu cee indil ay misaal yu wane ni doon na ci jëmmal dund diineem. waaw moom day ci jaamu yàlla googu daal la cee tuddal julli rek waaye boo ko gëstu woon ci koor itam noonu la ko fonke woon boo ko gëstu woon ci aji màkka gi mu bëggoon itam noonu la ko fonke woon ba ak njabootam taxawal ko ci ginnaawam soo ko jëfle woon te itam ci mbooleem lu ñuy tudde ak jaamu yàlla itam da nga fekk ne noonu la ca yeggoon noonu la ko fonke woon noonu la ca tare woon itam kon nag ci jëflante yi ñu tëb loolu lépp kon te ñëw ci jëflante yi jëflante yi itam lépp loo xamante ni dañ ko daan jëflante muy jaay ak jënd muy fas ab sëy muy naka noonu taxawal al xuduudu sar'iya yépp loo xamante ni mën na koo jëfal boppam daf ko daan jëfal boppam lépp loo xamante ni itam dafa xew ci ak njabootam itam daf daan digle ñu jaarale loolee ci kawam masalan ku ñu war a dóor yar yoon kooku daana digle ñu dóor fa yar yoon ba léegi sax ci yenn pénc yi nga xam ne ni ci ay péncam la ña ngi fay doxal lu mel noonu kon ñu xam ne kon noonu mu tënkoon ci ak jaamu yàlla bañ andil la ci misaal yooyu itam noonu la tënkoo woon ci wàllu muamalaat waaye itam noonu la ko daan digale ay taalibeem xëy na mooy ñaareelu tomb bi insha allahu taala. man nga waaw léegi xam nga bu dee jaamu yàlla sax mën nañoo wax ni nit ki ak boroomam waaye société bi amal njariñ askan wi fexe ba ñuy dund seen diine lu leen di gàllankoor du am yooyu it taxaw na ci taxawaay bu am solo tukki bii rek benn la ci ndax bu demutoon boo wutut maara day taali sunu diine nii mu yaatoo fii ci réew mi ak niñ ko sañ a dundee mën naa am du ne amee kon ci wàllu jëflante bi mën naa gën a yaatu léegi njaboot gi naka la ko leen ci doon toqantale waxuma njabootu boppam gi jur nii rek bu deret waaye ñi toppoon ci ginnaawam. waaw jërëjëf ndax bi muy waaj a dem ci géej gi bind na ab dénkaane bu gudd a gudd la waaye dañ ci tibbi la ma waxoon ne yéen samaw nit na ngeen ragal yàlla te topp ko ci lim leen di digal te bu leen wuute ak i ndigalam na ngeen di moytandiku ay tereem fu leen yàlla digalee na leen fa fekk ngeen nekk fa fu mu leen tere itam bu mu leen fa séen waaye na ngeen di jàngal seen ak njaboot seen wartee fi diine na ngeen di jàngal seeni soxna képp ko aju ci yéen na ngeen koy jàngal faratey jëmmam bu ngeen ko defut ëllëg bis penc yawmal qiyaama sunu borom dana leen ko laaj loola benn la ci dénkaane ya loo xamante ni rod na ca dénkaane bi mu defoon njëkk muy ñëw ci dem ci géej gi dénkoon na itam képp ko aju ci moom ci ay way ne leen wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mustabi nee na dénk naa leen yéen ñi aju ci man ci lu nëbb ak lu feeñ ngeen bàyyi lu araam ak luñ sib ak lépp loo xamante ni tam sax dafa lënte xamu leen dafa araam wala dañ koo sib na ngeen ko bàyyi man alima al jamia fal yufaariqa wa man biha jahila fal yurafiqa nee na ko yàlla baaxee nga ràññee lu araam ak lu ñu sib ak lu lënte nee na nga ko bàyyi ca saasa koo xam ne réere na ko nag na seeti ku ko xam mu ànd ak moom tey roy ci moom naka noonu itam noonu la leen dénkoon ci ñuy tënku ci sariya al mutahhara ànd ak la jàppandi min al haqiqatil munawwara
moo taxoon mu ne woon amara katibu hadihi alxuruf jamia atbaa'ihi bi muraaati ma katabahu huna ki bind araf yi mi ngi digal mbooleem taalibeem yi ñu sàmmonteeg li muy bëgg a bind fii fa in imtasalu falahum suñ toppee ndigal ba def ko loola kon moo leen arrangé mooy seen njëriñ wa illa fa alayhim suñ ko deful nag lu leen ca fekk ñoo ko teg seen bopp mu jiital ca dénkaane ba ne yaa ma'shara atbaa'i istami'u waqbalu minni hada laa tuxaalifu sariata almutahara maa ma tayassara lakum min alxaqiqati almunawara yéen ñi ma topp déglu leen ma te nangu lii ma leen di bëgg a wax bu leen di wuuteeg sariya almutahara boole leen ko lépp la jàppande itam ci alxaqiqatu almunawara ñu ne ko asariatu almutahara mooy lan mu ne mooy al imaanu bi tawxid na ngeen am pas-pas bu mel ne bii fi sëriñ Ahmadu doon waxtaane léegi te jànge ko ci xam-xamu tawxid wa niyatul xayr itam ak ngeen di yéene aw yiw ñëpp wal islaamu bil furuu'i fiqhiya ngeen di jëfee seen lislaam di julli di woor di natt asaka di aji màkka bi ma tayassara lakum min alxaqiqati almunawara min qasdi wajhillah lépp lu ngeen def itam na ngeen ci bàyyi xel yàlla moo xam lu ñu leen digal na ngeen ko def ngir jëmmi yàlla lu ñu leen di tere itam na ngeen ko bàyyi ngir jëmmi yàlla te nee na bokk na ci ndigal yooyu rek fi'lul waajibaat wal mandubaat ngay def warugar ya muy farata ya ak sunna ya wa islaahuha bil mubaaxaat mu ne bokk na ci itam tere yi nit ki di wattandiku lépp lu yàlla tere ci sariya te wattandiku woowu itam mooy lépp lum araamal nga ba ko lépp lum sib nga bàyyi ko kon nee na ngeen jëfe ndigal loolu te yem ci sariya ca laa leen yem loo waaye nag man ngeen cee boole xaqiqa te bañ a jéggi ñaar yooyu jëm ci yeneen ndax seen am na lu ne lu ñëw ci seen kanam nag loo xamante ni bu ngeen ca yeggoon da ngeen xam lii ma leen di woo jëme leen ci lan la leen di jëriñ kon nag fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur bu leen àdduna war bu leen saytaane war istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi na ngeen di jéggul borom bi te tuub jëme ci moom ndax fa inna amaamakum zawajira yambagi tanbihu alayha wa tanabbuhu laha am na luy ñëw ci seen kanam loo xamante nii kat ay jàjje la yoo xamante nii war ngeen koo bàyyi xel wallahu ala ma naqulu wakil feneen fa ñu laaj ko luy sariatu mutahara mu ne mooy li nga xam ne moom la yàlla wàcce ci téere yi jóge woon ci asamaan ñu ne ko luy alxaqiqatu munawara gi nga bëgg ñu tënku ca mu ne mooy ma sabata fi lawxi almahfuz sawa nazala bihi alkitaabu aw lam yanzil bihi la nga xam ne ma nga ca àllooy mahfuz moo xam wàcc na ci ab téere wala wàccut waaye na ngeen xam ne nag li leen seen borom digal yéen taalibe yi ab yonentaam digal leen ko ma digal leen ko mooy at tamassuku bi zahiri sharia wa hiya sunnatul ghara mooy ngeen jàpp ci zahiru sharia te mooy sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam fa man imtasala minkum falahu wa man lam yamtasil fa alayhi ku jëfe ndigal lii jëriñ boppam bu njëriñ la dikkee du ko séq ak kenn waaye ku ko defu tam lu ko ci fekk mooma loolu nag ab tëkkoo la mu jox wan beneen dénkaane boo xamante ni itam nag lu am solo la suñ jamono ji sëriñ Seex lii muy bëgg a wax ab dénkaane la boo xam ne sëriñ bi da ko defoon ca jamonoom waaye jamonoom itam njëkk si dane woon ayyuhal ixwaanu usikum bi an tataaddabu maa abnaai l axira bil ilmi wal amal maa ngi leen di dénk ngeen di wane ay teggin seen digganteeg doomi soxna yi loolu laa koy tudde man waaye doomi soxna yi nga xamante nii nag yaa ma ko jàppe man mooy doomi soxna yi nga xamante nii jàng nañ sariya te nanguwuñ tasawuf nanguwuñ baatin nanguwuñ alxaqiqa ñeneen ñooñee bu ngeen di jëflanteeg ñoom na ngeen di jëflanteeg ñoom bil ilmi wal amal ci xam-xamu diine gu wér bu zahir ak jëfi diine ju wér ju zahir
ndax fa innahum laa yarawna illa hadayni nee na doomi soxna yi nga xamante ni jàng nañ diine de waaye sariya zahiru sariya lañ jàng ñooñee ñaar yooyu dong lañ nangu mooy xam-xamu diine ak jëfe ko te bañ leen a wax loo xamante ni dafa aju ci baatin ba tax na képp kuñ gis ngay farlu ci xam-xamu zahir doonte ni da ngaa sàggan ci sab xol itam ñu boole leen ci sa aw nitam ñu boole la ci seenu nit waaye képp koo xam ne itam gis nañ mu mel ne da ngaa sàggane xam-xam boobu zahir doonte ne farlu nga ci sa xol laabal ko itam ñu jàppale ko sàggan kon nag nu ngeen di def ak ñooñu mu ne kon ñooñu na ngeen leen di laabire mooy ngeen leen di woon zahir suñu xam te bañ leen woon baatin loolu nag dama ciy dégge mooy jamono jii kuy jëflanteeg nit ñi nga xamante nii doomi soxna lañ jàng nañ diine waaye nanguwuñ tasawuf nanguwuñ xaqiqa ñooñee boo dee nett li ay jaloore ak i karamaat ak i kiimaan jëlul te jëmale ci ñoom lañ bokk te penc mépp bokk ko te mooy zahiru sariya bu ñuy wax ak ñoom nañu wax ak ñoom loole ca penc ma suñ dikkee nag ci li nga xamante ni ñoo ko moom lu yokk suñ pas-pas suñ digganteeg sëriñ bi ak suñ digganteeg suñuy kilifa nag ñu waxtaane ko ci suñ biiram néeg ak suñu ëtt bopp ndax nee na suñ defut lu mel noonu kat ñooñee mën nañ leen a wax loo xamante ni seen xol dana ci am muy jeexa wala ñu ñàkk koo gëm te buñ ko weddee alkane mën leen caa fekke te boobaa ñun ñoo leen ca dimbale kon nañuy won ñi nga xamante ni gëmuñ lu dul zahiru sariya nañ leen di won sariya bu wér cëng te bañ leen a won loo xamante nii kat mën nañ cee ñaaw njortu ci kilifa gu baax goo xamante ni sunu borom moo ko wóolu ba def ko ba fab ko muy barab bu muy teg ay secret te loolu ku ko xamut ba wax ci moom loo wërta wax wala nga jëf ci moom loo wërta jëf al ko mën na caa fekk te ñàkk xam moo la ko yóbbee kon ku xamul nag dañ koy muñal te di ko laajee ndax nee na ci ngeen di mën a tàppee xol yi way gëm yu góor yi ak yu jigéen yi te loolu itam bokk na ci ad diinu nasiha te mooy diine laabire mu ne ku ne ko nag bala nga waaw bismillah jàll ku ne ko nag waaw nan lañ leen di wone loo xamante ni zahir la te am leneen lu ñuy jàpp ci biir loolu kat dafa xaw a nuroog ngistal mu ne déedéet bokkut ak ngistal loolee nga leen di won da nga ciy jublu laa biire leen ngir bañ ñu contre lu ñu wërta contre loola tax ak bëgg a tàppe xoli jullit yi ngir ñu ànd ngir booloo jullit yi ak booloo xeet wi nekk benn te loolu nga ca yéene nag lu baax la luy boole jullit yi loolu lu baax la kon loolu lañ ca jublu waaye du ngistal mooy nga bañ caa jublu yàlla te lii yow mi ko yéene di leen won nañ xam da nga bëgg ñu bañ a contre ku ñu wërta contre ba cay alko te boobaa addiinu nasiha joojee da nga cay génn boo ca jubloo yàlla daal loola taxoon ñu daan wax sellal te sellal waxtu wu nekk dañ koo soxla muy lu ama solo muy dénkaane boobu am na solo lool xam naa li ñuy desee ci waxtu bariwul waaye danañ ci taxaw tuuti rek benn minute mooy ni da ngaa wax ni sëriñ bi dafa wax ni ñi nga xam ne jubluwuñ xam-xamu tasawuf ak yu mel noonu nañuy wax ak ñoom ci xam-xam ak liñ xam ci charia ci li feeñ ñi muy lu am solo waaye loolu tamit manes na cee déggee ni kon dafa mel ne borom xam-xam yi ñoo war a wax ndax bu nee dee leen wax ak ñoom ci xam-xam kon ku amul xam-xam daa war a noppi kon ndax kon bi ci pénc mi li ko jaxase fu mu nekk nii mooy daa am ñuy wax ci waruñoo wax ak ñu war a wax ba noppi waxul ala kulli xaalin loole maam ñu nettali ne maam xaadi ma jaxate kala moo ko waxoon ci naxwu la ko waxoon sax waaye mën nañ ko def istisaat fii la ne woon ku newul na bul ne nga mooy ku jàngut naxwu bul jéem a ubbi saw làmmiñ di jéem a wax ndax ci tooxi doon a ngay dëkk ci làkku arab waaye itam xam-xam ku am xam-xam moo ca mën a wax ku amul xam-xam al toppe lay doon dafa war di dégloo waaye nag buñ fa bëggee jëlee lu mel noonu nag mënuñoo ñàkk wut pexe nag buñ fa bëggee jëlee ku jóg wax buñ ko fi bëggee jëlee mënuñoo ñàkk wut am pexe mooy lan nañ sàkk boromi xam-xam yoo xamante nii dañ leen di dooleel jox leen jumtukaay yi xarala
yuñ mën a jotlee seen message fu ñu déggati ku wax loo xamante ni tegewut ci aw yoon ñu delloo si la xamal ne lii yoon bil xikmati wal mawizati al xasana duñ dóor duñ saaga duñ xuloo waaye ala kulli xaalin àdduna lu baax ak lu bon ñoo fi làng di dem mosu fee jóge itam ndax bi fi yonent bi nekkee iblis ak mbokkam ñu ngi fi te duñ fi jóge itam ilaa yawmi diin ndax saytaane moo ko ñaanoon borom ne ko bàyyi ma fi may yàq ba keroog bis penc mu ne ko bàyyi naa la kon lu bon du fi jóge waaye lu baax itam du fi jóge kon ñi nit ñu yoree lu baax itam nañuy tasaare seen lu baax mu làng ak lu bon loolee xëy na du ñàkk ku yàlla baaxee mu xam ne li lu baax tënku ca li lu bon mu bàyyi ko te ñu koy def nag ci ñàkk a yàkkamti ndax ñi nga xamante ni ñooy tasaare ak mbon ci àdduna bañ koy tasaare yàkkamti wuñ kon yàqute goo xamante ni damay wax ne fa fasaadun umruhu qarnun min az-zaman yaxtaaju ila islaahin umruhu qarnun min az-zaman yàqute goo xam ne daw na ci kaw suuf lu tolloog téeméeri at boo ko fa bëggee jàllee da nga dawaat lu tolloog téeméeri at ngir jagal ko waaye boo bëggee ne tey laa koy ji tey mu sax tey du yombe noonu kon nag doonu ne ku jóg war a wax waaye ña war a wax nañuy wax te di ko teg ci xam-xam ak teggin wa bil xikmati wal mawizati al xasana buñ nekkee mbooloo itam moo gën bu leen ko kilifa yi sante itam moo gën. jërëjëf leer na lii de moom yeneen jotaay la laaj ndax dafa yaatu dafa xóot dafay laaj ràññee kiy wax kan la kan lay waxal loolu lu ci am solo la waaye kiy diglu tamit moom kan lay diglu kan la ban wàccuwaay la am ci askan wi ndax ay waxam day engagé askan wépp wala déet yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni yeneen jotaay la laaj waxtu bi daf mel na jeex na imaam kàddu gu mujj waaw léegi waaye ci biir ndigal yooyu ak wammat gi yan nga ci am loo ci dolli. waaw moom day dafa mel ne suñ dégloo sëriñ bi ba léegi mësta jóg ci itam dañu teg ci aw yoon ndax bam ñu tënkee ci sunna ci lañu teg ci aw yoon yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakumu bima bihi xayrul wala jaakumu na ngeen di jaamu borom bi te teg ko ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax nee na kooku de ku ko doyloo yegg waaye ku ko fi ne ñukk itam doo yegg mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sunnaam ku ko doyloo yegg fa nga bëggoon a yegg ci mbaax waaye ku ko fi ne ñukk itam doo yegg huwa alladi man iktafa bihi wasal li rabbihi wa man gani anhu fasal moo taxoon mu teg ci ne na ngeen di farlu ci topp yàlla ci jëf lu baax te teg ko ci xam-xam ndax yàlla ma tax ngeen di jëf am na ci ay xéewal yoo xamante ni loo xamante ni du jeex te kam ko dencal mooy kuy jaamu yàlla teg ko ci xam-xam kon lu mel noonu ca la jaar waaye itam mu tënkoon ay taalibeem ci ne na ngeen di topp ngiram imaamu Malik ndax ginnaaw ci sunna sariya la ñuy wax dañoo tànnal ñuy topp ngiram imaamu Malik noppal ñu itam ne bu ngeen gisee may def loo xamante ni fekku leen ko ci ngiram imaamu Malik yéen digal naa leen ngeen topp ngiram imaamu Malik ndaxte innaha sariatun mutahhara ndax am na yu may def yoo xamante ni samay jagle bopp la bu leen ma ca roy kon na ngeen topp imaamu Malik kon li nga xamante ni moom lay tënkee te mën na fukki mbir ci tënk ci diggante Serigne Touba ak sariya la ca jiitu mooy anna Cheikh al Xadima radiyallahu anhu kaana mutadayinan jiddan wa mutamassikan bi sariati al islamiyya falam yaktafi bin nadariyat bal tabaqaha fi xayaatihi bi ibadatiha wa muamalatiha la ca jiitu mooy Serigne Touba moom wàcc na jàppoon na diine ji jàpp sariya bi yemul ci théorie waaye daf koo jëf ñépp gis bu ñaareel ba mooy ginnaaw ba mu ko jëfee mooy ca dafa digal képp ku aju ci moom mu topp zahiru sariya al mutahhara boole ko xaqiqatu munawwara te bañ koo jéggi loolu itam digal la ñetteel ba dafa taalif ay téere ngir jàngale sariya al islamiya
bind ay dénkaane ngir jubbanti nit ñi teg leen ci siraatal mustaqim ñeenteel ba dafa digal képp ku aju ci moom mu jàng xam-xamu diine jàngal ko ak njabootam jàngal koy soxnaam jàngal ko képp ku aju ci moom bu ñu ko defut ëllëg bis penc yàlla danañu ko laaj juróomeel ba daf ñoo jubbanti ñun ñëpp ci ñu tënku ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba tax mu ne woon ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un nee na ñëpp kenn laa ci bàyyiwut ñëpp laa orienté jëmaleen ci alquran ak sunna juróom benneel ba mooy képp kuñ gis muy wuuteeg sariya te na ci sëriñ bi la aju na ko wóor ne moom moomee ak lam fa andi doxandéem la ci yoonu sëriñ bi lii moom nay leer te bokk ci ay principe am ku nekk ab doxandéem nag ci mbir andi fa luñ xamutoon tam moo xam nga tey ko wala nga teg ko ci njuumte yow la ñëw laaj la ngay def foo ko jëlee waaye duñ ko laaj sax sëriñ bi nga xamante ni li mu defoon lépp lu leer la te ci sariya bu leer la ko teg te bari na nag lu ñuy gis ay wàcc yoon yoo xamante ni mi ngi xew te ña koy def bëgg na ci sëriñ bi lañ àndal nañ leen wóor ne loola seen yëfi bopp la juróom-ñaareel ba mooy jot na sëkk nag ñu dellu siwaat ci njàngaleem ma nga xamante ni lii ñuy gis ci jamono ci ay xalaat yi mabbu yoonu nit ñu baax ñi loolu lépp moo ko njëkkoon a souligné waaye jamono jàpp na nit ñi ba daanaka loola sax nafaraat ko ak di ko leeral nit ñi am na ñoo xamante ni defatuñ ko am na ñoo xam ne ñemeetuñ ko kon lu mel noonu itam war nañoo delluwaat ci njàngaleem mi te xam ne ba mu koy bind ak di ko dund bëggoon ñu jaar ci la ngir jële ci li nga xam ne mooy ay xalaat yu jóge ci biir yoon wi sax te dékkul xalaat yu baax ak yi jóge ca bitti loolu lépp amoon na ci saafara te bindoon na ko loole nañ ko dellu juróom-ñetteel ba mooy jot na kon ñu taalif ay téere wut itam ay mbind yu ñuy tasaare ci mbooleem làkk yi te tasaare ko ci àdduna si li bayaani maa kaana yad'u nnaasa ilayhi min as-saadati dunyawiyya wal uxrawiyya ngir leeral nit ñi lan la sëriñ bi daan wootee te lam daan woote weesuwut lu jëme nit ñi seenu texe ci àdduna ak àllaaxira juróom-ñeenteel ba ala suyuuxi wa atbaa'ihim an yata'allamu diinahum wa an yutabbiquhu fi a'maalihim wa an yansuru alxayra fi nnaasi ajmain ñi nga xamante ni ay kilifay diine lañ ak ñi leen topp ak seen njaboot ñëpp war nañoo maasewaat nag nafaraat seen diine di ko jëfe ba noppi fas yéene aw yu di gën a tasaaroo ci biir société bi ak biir jullit ñi fukkeel ba tax xam ne mooy mujj nag ci waxtaan wi mooy ala muaaridi turuqi suufiya fi Sénégal wa man waalaahum an yaarifu anna al araba laysu bi shay'in wala ala shay'in qabla al islam wa anna al araba laysu zu'amaa'ana fi ddin bal hum surakaa'una fii ñi nga xam ne maa ngi sàkku ci ñuy jublu tarixa yi tey ay sénégalais di ay jullit te nekk Sénégal ak ñi nekk ci tarixa yi te jublu te bokk ak ñoom jubluwaay nañ xam nag ne al arabu laysu bi shay'in wala ala shay'in qabla al islam arab yañ topp avant l'islam di ñëw nekkuñ woon ci dara doonuñu woon dara nekkuñ woon ci dara njëkk l'islam kon buñ amee teraanga ñu leen tudd l'islam a tax suñ nee fa ñukk l'islam jotewuñu ñoom lenn wa anna al araba laysu zu'ama ana fi diin lii sama waxi bopp la arab yi duñ suñuy kilifa ci diine waaye lenn ca ñoom dañoo bokk ak ñun diine ji bu nekkul suñu kilifa ci diine ji nag am nañ suñu kilifay bopp te jëf nañ ci lislaam nag loo xamante ni man gisaguma ko ci jëf ndax lislaam yàgg na min ladun adam alayhi salaam ila sayidina muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye fu mu fi jaar nag ñooña sóob nañ ko seen sóoba bopp mooy am na luñ duggee ca marché ba yóbbaale ko ca kon loola itam nag nañ xam ne bu njëkkee Sénégal nag sun maam yi ak sun mag ñi liggéey nañ ci liggéey bu rëy loolu la sëriñ bi doon junj bu yàgg ci ne bul yaakaar ne lu baax nit ku weex moo ko yor wala nit ku bula wala nit ku xonq nee na sa der bu ñuul bii du tegtale ne da nga sam xel dafa dese wala amook dégg falay sa yujubu sawaadul jismi safahatal fata wa su al fahmi kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.